yàlla na fi sax ba dégg maam nag ba toll ne maam Ahmadu maam te doon nu boot yoon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu mooy jenn waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi bu a gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen Bamba ñaar ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seedali jikkoom seddi koli ci xarnu bi baatin baraw na saayam day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi yàlla ñu ko dolli ay murid te yàlla raw pexe marid te yàlla mujj di farid ba toll ne gaay xarnu bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen dalal jàmm fii ci dëkk bu sell bi rawatina dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Rahman xam ngeen ne bés bii la mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi nekk kenn ci njabootuk Serigne Touba gi tax na nag bés bi bu jotee mboolem njaboot gi di ànd di màggal bés boobee waaye tamit ubbee ko ak alquranu karim waaye tamit xasida waaye lépp loo xam ne jëm na ci zikrullah ñu daal di koy amal ngir màggale ko bés bi nga xam ne rek moom moo di bésub Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi waaye tamit xam ngeen ne xalifaam Serigne Modou Abibou Mbacke moom itam bés bi dañu koy dundal ci mboolem kër yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee file njaboot gi ñoom ñëpp ñu ànd di ko dundal waaye tamit dinañu ànd ak yéen ngir dem won leen li nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo xam ngeen ni itam kilifa yu bëree bëri moo xam muy kilifa diine moo xam itam muy kilifa yi aada wala tamit ñi nga xam ne ràññee nañ leen lool ci réew mi dañuy faral di ñëw ci pàkk bu sell bile ci bésu màggal bi ngir ziar kilifa yi nga xam ne ñoo nekk file waaye tamit ndokkeel leen loolee dinañ ci ànd ak yéen ànd ceeg Modou Diouf suñu caméraman bi nga xam ne moom la ñuy àndal liggéey bi nga xam ne Daaru Rahman am na fi cër bu yaatu waaye tamit jaxasoog njaboot gi nga xam ne moom moo di njabootuk Daaru Rahman gi am leen teg ñoom jëflante gu rafet tey moom la ñu fas yéene àndal ci liggéey bi ci Focus Actu waaye tamit ànd ak yéen ci Channel TV ak mboolem suñuy plateforme yi nga xam ne yéen a ñu ci topp dañuy ànd ak yéen rek wan leen li nga xam ne mooy bàyyeeko fii ci màggalu ko Daaru Rahman édition 2024. Allahu mooy jenn waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi bu a gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen Bamba ñaar ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seedali jikkoom seddi koli ci xarnu bi baatin baraw na saayam day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi yàlla ñu ko dolli ay murid te yàlla raw pexe marid te yàlla mujj di farid ba toll ne gaay xarnu bi. waaw kay jërë ngeen jëf mbokk ñu seetaan niñ leen ko tàmbale woon boobaak léegi noonee lañ koy wéyalee xam ngeen ne ñu ngi ci màggalu ko Daaru Rahman dem nañ ci yenn ci kër kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee file waaye bi la yoon nag ñu ngi ci kër Serigne Mourtada moom Serigne Cheikh nekk kenn ci njaboot gi bërëb yi tamit bokk ci bërëb yi nga xam ne dañ ci dundal màggal gi waaye tamit ñu ngi ak Baara Jigal moom tamit bokk ci comité d'organisation màggal bi fii ci kër gi laata loolu rek ñu bàyyi ko mu nuyoog mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan sëñ Baara ñu ngi lay nuyu moo bàyyi la nga nuyoog mboolem ñi lay seetaan. bismillah auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Mourtada asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman moom soxna Toora Mbacke ak Serigne Amidou Mbacke di maamam di doomi maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam di leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen sant di leen gërëm di leen wax ne man Baara Jigal laa tudd doon taalibe Serigne Mourtada Mbacke bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëwriñ ci liggéeyu kër gi di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi doon wóllërey sëñ bi ñenn ñi doon ay taalibeem di leen sant bu baax ci seen teewaay di ñaan yàlla suñu borom yàggal leen fi
ku ci mel ne sëriñ Massamba Diouf ak Baye Abdou Diouf sëñ Cheikh Daaru Diagne ak sëriñ Mbaye Diouf ak sëñ Baye Dieng Mboro ak sëriñ Fallou Diaw sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax ci seen teewaay di ko rafetlu bu baax di nuyu waa Siin yi yëpp ak waa Mboro yi ak fépp foo xamante ni ab taalibe bàyyikoo na fa ñëw fii ci bis bi ànd koog moom. bis bi nag xam naa waxtaan wi dañ koy xaw a tënk rek bu ñu noppee jox kilifa gi nga xam ne moo ñuy gën a xëy na sori ci waxtaan wi muy sëriñ Cheikhouna Joxaane ñun nag kàddu yi nga xam ne moom lañ ci jot a rotal ci suñu digganteeg sëriñ bi ak li nga xam ne moo waral bis bi dañuy indi ak leeral tuuti rek ci li waral bis bi muy sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi di maami sëriñ Mourtada mi di wayjuru sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman bis bii ci la wàccoon ab liggéey ci la wuy ji woon suñu borom muy bis boo xam ne dañ ko sosoon def ko muy bis boo xam ne saa yu dellusee dañ ko ci wàcceel ay alxuraan di ko ci defal ay ñaan di ci fàttaliku mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko woon ñuy sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fiy teew ñuy bàyyi xel loolu bu baax maanaam di ci boole ñaan yi ku ci mën a jàng alxuraan nga di ko def ku ci mën a def ay istixfaar ay salaatu ala nabi nga di ko def yéene yool bi Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi sëriñ Mourtada mi nga xamante ni nag ab sëtam la te teg tànkam fa nga xam ne fa la way juróom wa tegoon tànkam muy sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman te wàcc ko ba fii ñuy wax yéen te du ko mas a wàcc mukk ndax am nañ ci yàqin yu wér ci ne sëriñ Cheikh def na ci moom jikko yoo xamante ni fu mu dem fu ne xelam da daan dal ci moom te loolu firnde ji bokk na ci sëriñ Cheikh maanaam néew na lool nga gis njabootam mu génn dem fu sori nekk fa mu bàyyi ko fa te dem maanaam wóowu ko ne ko ñëwul wala saytu wala nangam la ko waral mooy xel mu dal mi am ci sëriñ Mourtada ba xam ne fu mu dem rek liggéey ak jaamu yàlla la fay nekkee Mboro googee ba mu amee ndigalul dem fa ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman ba mu fa demee sos fa daaray alxuraan di fa jàngale alxuraan boole kook bay di dundee yaatal lool yoonu murit bi foofee dem ba mujj gi xàmmeetuñ ci sax murit tiijaan laayeen xaadir mbooleem koo xamante ni bokk nga ci tarixa bu mu mën a doon bu ne sëñ Mourtada bu la gisee day mel ni maanaam yow ci yoonu murit rek la lay boole maanaam day mel ni yow amul kii fii la bokk wala kee fee la bokk lépp da koy yaatal rek rafetal ko loolee nag dem ba sëriñ Cheikh xam ne kii loolee mu fa nekkee dal na xelam moo tax musta am benn xel yaar ci sëriñ Mourtada foofee mu nekk lan la fa war a nekke wala xam ne lu baax rek la fa nekke loolu nag firnde ji bokk na ci waa Mboro yi buñ mosaan ñëw siyaare si sëriñ Cheikh sax bu ñuy dellu da leen di sant bu baax waaye da leen di santloo sëriñ Mourtada di leen xamal ne foofee mu nekk lu ngeen ko fa defal na ngeen xam ne man mii ngeen ko defal te loolu yaakaar naa jafe na lool ci ku mel ne sëriñ Cheikh mu yëkkati kàddu yu mel noonu di ko seede ci doomam kon sëriñ Mourtada ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér bu baax te daara joojee mu def foofee ca Mboro suñu borom may ko kàttan ak dëgër ba yéene ja nga xam ne moom la fa am ba tax mu def ko fa suñu borom may ko tawféexe mu mën caa def lu kawe njort ci barkeb Cheikhul Khadim bis bii nag sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi nga xam ne amoon nañu yéenay teew fi ak ñi nga xam ne yëkkati nañ seen alal def ko ci nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xam ne gis na lépp dara ump ko ci ñi nga xam ne dañoo toll feneen yëkkati seen alal yónnee ko fi ngir ñu defal leen ko ci bis bi ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen i yitte yëpp ñëw ànd ak moom bis bi fas yéenoo yendoo ak moom fii ñooñu ñëpp nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm defal leen tawféex defal leen ay xéewal yu bari ba buñ fi jógee amuk yokkute goo xamante ni dana kawe njortu lool. jiite comité d'organisation bi bés bi naka lañ koy dundalee fii ci kër waaw bu dee ci wàll gi ma jiite muy comité organisation bi comme ni nga ko waxee bis bi niñ koy jëmmalee fii ci kër gi mooy comme ni ko kilifa yi bëggee rek ni ko kilifa yi sàkkoo mooy bu ñu dëgmalee bis bi danañu fexe seetal li nga xam ne mooy kër gi ak li ko wër lépp danañu fexe ba matériel yi nga xam ne danañ ko soxla fii ci kër gi ñu def suñ kemtulaay kàttan ba lépp lu ci war a teew laata bis bi di ñëw ñu jéem a taxaw ci loolee ba mu egsi bu loolu jàllee danañ fexe ba bis bi bu yegsee lépp luy xeeti xéewal ak naan gu dagan ak lekk gu dagan goo xam ne boo ko joxee doomu aadama dana ca am mbégte ñu delloo lépp Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër defal ko addiya loolee sëriñ Mourtada mii mooy làmb poosam moo ci sonn mooy xool ni mu ko bëggee mu wax ko ñu taxaw ci defe ko noonu bu weesoo loolu itam gan ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy teew ñoo fiy dalsi danañ leen wutal ay daluwaay wutal leen foo xam ne fa la ñuy mën a noppaloo
bu xéewlu jotee ñu mën leen faa fekk jox leen ñu xéewlu muy añ bi muy reer muy ndékki muy naan gi muy lépp lu mën a doon rek dafa am groupe boo xam ne nag ñoom lañ àndal liggéey bi maanaam am na ñoo xam ne fi ne nii bu jubsee ñoom ñooy bale kër gi ba mu set bale li ko wër loolu ku ñuy wax Serigne Mbaye Ndiaye ak soxna Khady Diop ñu dëkk fii ci wetu sëñ Mourtala dëkk ak moom doon ay wëllëreem doon ay taalibe ñooy taxawee wàllu googu ñaare dama leen di woo wax leen ko rek ñu dagg yitte yéen amoon yëpp ànd ak waa koñ bi ñëw def fi daanaka lu mat 2 fan ba kër gi daanaka boo dikkee doo fi fekk lenn loo xamante ni moom nga fiy setalaat wala su weesoo loolu nag wàllu baas yeeg ak defukaayu ndox yeeg yooyu yëpp man mii maay def sama kéemtalaay kàttan ba fexe ba yëpp egsi ci kër gi laata bis bi di jot. waaw fii nag alxuraanul karim moom boo ko tudd rek daanaka boo duggee Daaru Rahmaan mën nañ le fii la alxuraan samp ndax fii moom way juróom ba di Serigne Cheikh Daaru sax ci biir këram lay defoon daaree alxuraan njabootam gi daanaka mën naa ne la ñoom ñëpp ci biir kër Serigne Cheikh la ñu jàngee te ki nga xam ne moo fa doon jàngale ci biir kër Serigne Cheikh doomam tey jii moo nekk Mboro di jàngale ca daaree Serigne Mourtada ja muy Serigne Modou Laye Mbaye di doomi maam Sayer Mbaye kon alxuraanul karim fii la fekk baax kër gi saa yu bis bi jubsee li ñuy njëkk a def mooy bu ñu xëyee wàcc fi ay kaamil alxuraan xam naa lim bi bari na ba xëy na jàpp ma ko waaye xam naa ne moom bari na bu nu jàngee alxuraan ba noppi def ay istixfaar yooyu yëpp dañ ko def togg ay ñam saraxe yooyu yëpp dañ koy def ngir jëmmale ko bis bi delloo ko Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem alxuraan ji moom noonu lañ ciy taxawee waaw loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ma mën a leeral ci programme bi xëy na li ci des lépp moom bu waxtaan yi amaatee ci yeneen jotaay danañ ci mën a gën a kii waaye ñi ngi sant bu baax ñi ne ci liggéey bi ñëpp nag ndax am na ñoo xam ne ñoo ne ci wàllu ndox mi ñii ne ci wàllu joxe ñam yi muy togg yi ñii ne ci côté sëñ bi lu mu bëgg service yu nekk ñu di ko doxal ku ci mel ne sëñ Daam Jigal sëñ Xaadim sëñ Waali waa Mboore yi kenn desut sëriñ Maysa nga xam ne waa Siini moom xam naa ne dañ leen di defal cant goo xam ne mention spéciale lay doon ñoom moom toujours at mu jot li ñuy def ci bis bi at mu jot dañ koy yokk ñoo ko waa Mboore yi kenn mënu leen ci bis bi waaw ñu ngi sàkku ci sëñ bi mu ñaanalal leen suñu borom dolli leen ay xéewal bu baax a baax a baax waaw xam naa daal loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a kii incha allahu rabbi waaw incha allah jërëjëf sant nañ leen bu baax yéen itam yéen waa site bii maa ngi leen di sant ci turu sëriñ bi ndax daaw dikkoon ngeen fi sëriñ Modou Diouf mii di def liggéey bu rëy ci biir kër sëñ bi xam naa maa ngi jégalu ci kàddu yooyu ma jàllale waale ko lu jiitu bis bii di am dafay teew ànd ak ñun liggéey bi bu ñu waree bale day bale bu ñu waree wuti ndox bu ñu waree baas ba ci lamp yi ñuy installé fii ci kër gi da ciy daj coono yu bari dafay ne ba minuit ci guddi bu weesoo nag loolu mu ngeen doog a ànd ñëw indi seen matériel jël image yu rafet daaw ngeen jël ko boole ko kër sëñ Abdou Salaam sëñ Abdou Salaam di rekk sëriñ Mourtada ñu bokk wayjur wu jigéen bokk wayjur wu góor sëriñ Cheikh doon boole ak njabootam ñu doon benn ba tax na gis nga ni mu dendalee seen kër yi ñoom ñaar bi mu demee bay joxe kër yi loolu nag ni ngeen yaatale liggéey bi ba boole lépp muy benn dagg seen i yitte ñëw ba fii ñi ngi ñaan ci barke bis bi seen site bi suñu borom yokkal leen ko ba mu kawe njort ba fa ngeen bëgg mu yegg fa rek mu yegg fu ko raw barke Cheikhul Khadim. kon jërëjëf comme ni ko sëriñ bi junjee léegi rek ñi ngi ak sëriñ Cheikhouna Diokhané nekk presseur nekk aussi ku ñu ràññee lool waaye laata lool ñu bàyyi ko mu nuyoog mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan sëriñ bi ñu ngi lay nuyu mu bàyyi la nga nuyoog mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëriñ Cheikh Darou Rahman moom sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñoo ngi leen di dalal jàmm ci kër gi di leen ndokkeel bu baax ci bis bi di leen sant bu baax ci ànd ak ngeen ko ànd ak nun ni ko sëñ Baara waxe li ci ëppoon solo wax na ko xam naa li ñuy ñëw rek mooy jëmmi ki waral màggal gi ci moom la ñuy ñëw tuuti incha allah muy sëñ Abdoulahi borom dër bi. màggalu Darou Rahman lan moo ko waral laata ñu ñëw ki waral màggal. waa kay jërëjëf sëñ Baara sax junñi na ko mooy bis bi di fukki fan ak juróom ci weeru rajab mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ Abdoulahi borom dër bi tànnoon dem dëkkaale ji ak boromam te ñun ñëpp xam nañ ne loolu li muy tekki ndax ñoom bis yooyu nga xam ne mooy bis yi ñu dellu ci seen borom am ngërëmul yàlla mooy bis yi gën ci ñoom. Cheikhuna Ahmadul Khadim da doon ñaan suñ borom di ko wax ne allahumma jaal
xayra amali awaaxira wa xayra ayaami yow ma alqaaka fihi yow suñu borom defal ma li gën ci samay jëf na doon la ca mujj waaye bis bi gën ci sama bis na doon bis bi may dajeek yow kon ñoom bis yi ñee dajeek seen borom bis yu rëy ci ñoom lay doon moo waral nag doomam ju baax ci sëriñ Cheikh Darou Rahman ak kilifaam ya tànnoon ko ngir di ci fàttaliku sëriñ Abdoulaye borom dër bi ndax ci la wàccoon liggéey dellu ci borom tabaaraka wa taala. sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi moom moo sanc dëkk bi di Darou Rahman ci ndigalu sëriñ Touba boo ñu dikkalaatoon ci sëriñ Abdoulaye Mbacke lan nga nuy wax. jërëjëf sëriñ Abdoulaye de moom mën nañu wax ni mooy doomi Cheikhul Khadim wajuram bu jigéen soxna Fatima Al Kubra lañ koy wax bokk ci waa kër sëriñ Sidiya Baba gi nekk Murtani kon xam na ne sëriñ bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Sénégal gi dafay bàyyee koo waat ci ndigalul boroomam dem gànnaar waaye demu gànnaaram googee nag daa amoon lu ko taxawoon a jóg ndax ñun xam nañ ne bi muy dem ci géej gi da doon liggéey waaye bi muy dem gànnaar da doon fayeeku ji moo ko wax man zanna sayri xibba ama ak sasin misla masiri rasa ama jay sasin zahaba kawnuhu jahulan xumra wa huwa tadyibul ali lil umra lam yaku sayru hakada ziwa jaza man li yaqaada baadu waxdan na jaza sëñ bi ma wax ne ku njortu ne sama dem ga ma doon dem Gabon mook dem gi may dem gànnaar ñooyam sam xel daa neexut nee na dem gu njëkk ga woon Gabon dama doon liggéey bi may dem gànnaar dama doon fayeeku ci fayeeku googu mu doon fayeeku ci ca gànnaar itam waxoon na ci wakkaan xaqan ne malakanil maliku wal maliku al maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fii ramadana na jaza nee woon na suñ borom mi nga xam ne moom lépp mooy buuru buur yi moomale la ko sopp waaye moo bàyyi ba ma ñëw gànnaar mu lëm ma diggoon ca géej ga mu joxe ma ko gànnaar foofee da doon dem di fayeeku ji ab liggéeyam waaye muy suuf su sell nag soo xam ne gaa yu baax ñoom ñoo fa dëkk di ay awliya di ay wali suñ borom di ay nit yàlla sëñ bi daana koy ardu saalihin suufus gaa yu baax yi foofee nag fa la jëlee wajuru sëñ Abdoulaye borom dër bi sëñ Abdou ñëwee bi mu ñëwee ba ci yéen Jolof nag 1907 foofu la sëñ Abdou feeñee jamono mu tudde ko Abdullahi mooy jaamub yàlla te tur woowu di laay mooy tur wi gën a rëy ci tur yàlla yi sëñ bi juñu na ko ci genn xasida day wax ne ismullahi al azam huwa allahu taala xaqa nee na ismullahi al azam mooy tur yàlla wi gën a màgg mooy allahu mu tudde ko Abdullahi sëñ bi nag ku ne xam na ne baat boobu di Abdullahi moom moo ko tuddee boppam wala suñu borom sax moo ko tuddee am na fu mu wax ne daxawtu rabbi wa duaa iya yujib kawniya abdallahi qaadimal habib ñaan naa sama borom te nangul na ma li ma ko ñaan ñu ne ko loo ko ñaan mu ne xanaa mu def ma Abdullahi def ma liggéeykat ba sama sopp ba di Seydina Muhammad waxaan ne sàmmaytani qataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu li busharatin tarim nee na saa borom moom ma tuddee Abdullahi kon moom xaal boobu wala maqaam moom di Abdullahi moom ci sëñ bi la nekkoon bi sëñ Abdullahi ñëwee nag mu toxal ko ci sëñ Abdullahi tuddee ko Abdullahi bokk na ci kéemtaan yi feeñ ca bisam boobee ba mu feeñee jamono xasida gi yox min al xaq jaa al xaqu lil xaq fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saxbi kee la ko sëñ bi génnee bind ko wax ma ngi ne la ku ci teg sa bët sa yaram araam na sawara te gan gi moo ko àndaale xam ne ci lañ jël xasida ga wéeg ko fu kawe ngir bëgg ñëpp teg ci bët loolu bokk na ci nga xam ne ab sëriñam woon foofee yàlla dogal itam sëñ bi moo ko dalal boppam alquran jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko ba mokkal mu teel a mokkal lool bind kaamil bi mbindee kaamil yóbbul ko sëriñ bi njaareem wax nañ ne keroog bi ko sëñ bi see kaamil da koy xool di ko yéem ba mu yàgg mu ne hada xattu yamini lii day sama mbindum loxo am naar bu fa toogoon ne ko Mbàkke lii sëñ bi ko bind mu ne ko déggal li ma wax rek lii sama mbindum loxo sëñ bi daana ko wax ne ko yow maay sa baay maay sa yaay maay sa nijaay maay sa lépp moom sëñ bi daa génne kudul moom da koo génne ci sëñ Abdoulaye maam kudul sëñ Tuubaa rek amoo ci moom cër lépp moo ko defal mu bëggoon sëñ Tuubaa lool nag bëggeel ko toll nii fu ko sëñ mës a yóbbu rek day dellu si waat ci sëriñ bi bu ko sëñ bi xëy ma ne ko dama laa bëgg ba mun maa nekk fu dul fi yow rek laa mën a nekk bi nga ko yoxee borom Daarul Muxti ngir mu jàngal ko fekk na borom daaru bàyyi na am njàngale ba sëñ Mahamadan yor daara ji waaye borom daaru daa dellu si waat ci daara ji di jàngalewaat ngir sëñ Abdullahi mi nga xam ne moo ñëwaat moom la sëñ Tuubaa wax demal borom daaru jàngal la sëñ Abdul Rahman ak sëñ Abdul Qudus dañ daan wax ne ñi ngi sant sëñ Abdullahi ndax moo tax ba ñu ñam njàngalem borom daaru
ndax ñun ñëpp bi ñuy toll ciy jàng fekk na borom daaru jàngale na ba noppi waaye bi Sëñ Abdou ñëwee nag daa dellusiwaat moo tax bëgguñu woon sax mu jógee fa ndax neexiitu jàngal wi leen borom daaru doon jàngal taxoon na bëgguñ Sëñ Abdoulahi jógewaat bi mu fa jógee ñëwaat ci sëriñ bi itam cofeel gu mu amoon ci moom sëñ bi bëggoon ko lool waaye mu nduru woon sëñ bi lool nag mu nduru ko jikko ji nuru ko jëmm ji nuru ko waxin nuru ko doxin ni ko sëñ Musaa Ka waxe allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay Abdou di bàmmam xarnu bi yaram niroo sawaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo meloog jëmm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen Bamba ñaar ci xarnu bi wax nañ ne bi sëñ bi ñëwee Touba waa barzaq yi bu ñu ko mas a dégg kàddoom dañuy yëngutu dañuy am aal ndax lan kàddug sëñ bi rek leen di jox Cheikh Mamadou Fadal daana ñëw fii léeg-léeg waaye nama ko baaxee rek waaye nama ko rek waaw nama ko rek moo tax ma ñëw waaye jàkkaarloo yow waaw bu mën a moo ko baaxee rek ñëw jàkkaarloo yow moom noonu la waaye nag ñu mën a jox ci moom misaal yu bëree bëri bokk na ci ak dogu ndax Sénégal bi war nañu jël misaal ci moom bi muy ñëw fii sanc booba yaakaar naa bu amee ñaar fukki at ci la yem ndax yaakaar naa 1907 ba 34 boo ko xoolee dina néew lool ñaar fukki at ci lay toll mëtu ko sax ñaar fukki at ak benn ci la sanc Daaru Rahman sanc ab dëkk waaye nag weesu woon jamono ndax jamono yi mu fi nekkee dërëm boobu ñu naan borom dër bi maanaam am na yu ca nekkoon yoo xam ne ba léegi nii jamono dabagu ko ba seen rotation yi nga xam ne mii doo ko xew moom booba la ko defoon visionnaire la woon def ba baajam ba seem yooyu mu fexe ba wut ay jën yu ci mën a dund ñu di ci dund maanaam booba ceebub jën moom ndar dong la amoon waaye fii Daaru Manaan dañu ko fi daan jëfandikoo waaw bokk na ci tookóoru pëlëxam boobu nga xam ne ñëpp a ngi koy fàttaliku nga xam ne bi mu koy def wax nañ ne daa xalaatoon ne lu yàgg-yàgg guerre dina ma sa am ndax jamono ni muy demee nii maanaam mënuñoo dem ba rek guerre mën a tàkk ci àdduna bi mu ne na ko waajal defal làkk boo xam ne bu yaatu la woon jëmbat lépp lox guerre mondiale bi mu ñëwee ku ñëw danaan la gasal li nga soxla nga yóbbu nga xam ne ñu bari ci lañ doon dund ba mu yàgg mu wax ne yéen de ni ngeen koy def di ko gas nii di ko jëfandikoo am na nuñ ko mën a defee noo xam ne ci lay gën a ëpp njariñ mooy bu ngeen demee di ngeen koy dagg ba mu sew ngeen weer ko ngeen ko weeree ba mu wow ngeen wal ko mën naa doon cere mën naa doon laax mu yàgg mu ne leen sax bu ngeen ko daggatee ba mu daggatoo ma ngeen koo def ci cin def ci ndox togg ko bu ngeen ci defee xorom des na ko mën a jëfandikoo muy li roti plan boobu Sëñ Abdou moo ko sos nga xam ne loolu yëpp visionnaire la woon xeetu garab yi ñu xam ci adduna bi yu bëree bëri muy fur wi daana ko bay ak lujum ak yooyu yëpp daana ko def fii ci dëkk bi doon jaamukatu yàlla boo xam ne itam ñëpp xamoon nañ ne jaamukatu yàlla bu mag la di ko ragal yàlla di borom xam-xam waaye nag bi mu fi jógee itam nag dafay bàyyi koo xam ne fa tabarakallahu ku mat sëkk la fi bàyyi ndax suñ borom ba la naree dimbale nar a desal sa mbir sa ginnaaw sa mbir day fexe ba ki lay wuutu mu fexe ba mel ni mu war a mel sëriñ Cheikh fukki at ak ñeent la wuutu Cheikh Abdou Sëriñ Abdou fukki at ak ñeent ko nga xam ne bëriwul waaye téye na léppam ba dara yàqu diir bi nga xamee ne moom la fi nekk kenn mësu koo xamal dara loo xam ne lu dul teg tànkam ci yoon wi di borom pësteef dunde aw ñaqam mus sa taxaw ci kër buur mus sa bindub lettre ministre mus sa woote cérémonie officielle kenn mësu koo dégg ci lu dul jaamu yàlla liggéeyal sëriñ bi ak yar ak njabootam ba Daaru Rahman ji mu def ko nii mu mel taxawu ko ba nii mu mel ni maam sàmm njabootu Sëñ Abdou gi ba ñoom ñëpp ku ci ne la nga war a fa nga war a toll nga toll fa bi yàlla dogalee itam kenn ci njabootam muy Sëñ Murtada mi ni ko sëñ Baara waxee du ma ci doole lu bari sëñ bi mooy wajuram tudde ko Cheikh Mamadou Murtada moom Sëriñ Touba jàngal ko yar ko ba li war a nekk ci moom lépp mu ne ci moom moo tax bi mu génnee dem Mboro gee def fa daaraam sëñ Cheikh xelam dal ci moom ndax xam na li ne ci moom xam na ne fu nekk maanaam day jàllale woote bi Sëñ Touba bi te man toog naa ca Mboro waa Mboro kilifa ya di wax ne kilifa gu nekk ñëw na fi waaye moom mii dañoo gis ci moom Sëñ Touba ndax wanu leen kenn ku dul Sëñ Touba leen di won wanu leen boppam wanu leen sax maamam Sëñ Abdou wanu leen waajuram Sëñ Cheikh waaye Sëñ Touba leen di won doxeenu Sëñ Touba lañ gis ci moom waxeenu Sëñ Touba lañ gis ci moom yitte yi Sëñ Touba lañ gis ci moom daal di alxuraan la fa yore di jàngale di yare waaye def fa ay toolam di liggéey di aw ñaqam la nga xam ne moom la maamam nekkoon moom la waajuram Sëñ Cheikh nekkoon ca loolu la nekk yàlla dogal na itam képp ku ko xam rek xam nga ne borom yitte la képp ku ko xam nga ne ku baax la kum am ci wëllëre duutu la ñàkk ndax lii sëñ maamam waxoon sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ne leen na ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen defar seen jikko yi ba ku taxoo ak yéen duutu tàggalikoo ak yéen
defar seen barab yi ba ko fa ñëw naw leen ñett yooyu moom nekk na ci tam mi ngi ci moom ñu ngi ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool damay ko ak wér màggal gi ñu yàgg fee daje at yu bëree bëri ñu ñaanal seen site bii suñu borom yokk ko ba mu doon télévision di leen sant baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikhouna Joxaane ci kàddu yu am solo yi nga xam ne mi ngi ko doon yëkkati kon mbokk yi tey lii lañ leen andiloon file ci màggalu ko Daaru Rahman édition 2024 ñu àndoon ci ak Serigne Modou Diouf caméraman bi di leen jox daje incha allah yeneen jotaay jërë ngeen jëf. màggalu Daaru Rahman nu koy defal moom jëmm ju tedd jooju di Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi njaboot gi nag mbokk yi ci njiital Serigne Modou Habib Mbacke xam ngeen ne ñoo ngi fii ci pàkk bu sell bi. ñoom ñëpp di dundal bis bu màgg bi ci jamono ji nag ñu nekk ci wetu sang bu tedd bi nga xam ne moo di Serigne Abdou Salaam di kenn ci njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman suñu jàmbaar ju mag ji nga xam ne liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal way juróom wa liggéeyal ko maamam ju tedd ja moo ngi fii ñun ñëpp ñu teg ci suñuy gët waaye nag ba léegi kon murit yi ak jullit ñi di ko wéy di jariñoo ci pàkk bu tedd bi di Daaru Rahman Serigne bi nag xam naa ne fi mu toll nii màggal gi xat na ci moom ndax taalibe yëpp ko soxla waaye itam nag xam ngeen ne mu nekk ci ay yitte yoo xam ne ci yitte yi ay kilifaam ku mel ni ki Serigne Cheikh Abdou waral na kon dañuy sàkku ci moom ay kaddu yoo xam ne yu tënku la rek kaddu yoo xam ne kaddu yu témoignage jëmale ko ci Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi waaye way juróom mu tedd di Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak itam jëmi màggal gi bu ko defee kon ñu barkeeloo ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal si sëñ Abdou ci bisu màggal gi kon sëñ Abdou Rahman Ndaw sunu jëwrin moom la ñuy jébbal kaddu gi bu ko defee mu daal di dugal sëriñ bi ci liggéey bi bu ko defee nag kon ñu barkeeloo kàddoom yu tedd yooyu sëñ Abdourahmane kon noo ngi lay ziare baax leen ndokkeel ci bis bi liggéey baa ngoog. waa kay jërëjëf Cheikh Amadou Bachir jërëjëf mbokk yi nga àndal yëpp. kàddu yi ñu yëkkati dañ koy yëkkati ci ndigalul jëmm ji sell ji nga tudd léegi di sëñ Abdou Salaam di doomi sëriñ Cheikh Daaru Rahman mbaayam moo njëkk a wuutu sëñ Abdoulaye ci jal bi ñu di ko ñaanal sunu boroom gën a yokk ay maqaamaam waaye itam mu teew ak ki nga xam ne fu mu teew mel ni magam ju baax ja di sëñ Cheikh Abdou teew na fa xam naa ni nga ko waxee xat na lool te mel ni mi ngi jugoon sax di jëm ci sangam boobu di sëñ Cheikh Abdou waaye kàddu yi mooy kàddu yi cant ñaanal sëñ Mouhamadoul Habib sunu boroom gën ko fee yàggal noonu nii lañ koy ñaanal mboolem njabootuk Cheikh Abdoulahi Mbacke yëpp waaye ñaanal ko njabootuk sëriñ Cheikh gi buñ ko waxee duggaal lañ ci biir ka nekk ca bopp ba di sëñ Cheikh Abdou waaye kii ngeen teew ci këram tey jii muy sëñ Abdou Salaam day léppi sëñ Cheikh Abdou di léppi sëñ Modou bi di koo xam ne xëyam ak gontam ak dalam yëpp mi ngi koy def ci ndigalul magam ju baax jooju di sëñ Cheikh Abdou moom itam mu topp ci ginnaaw kilifaam googu nga xam ne mooy sëñ Mouhamadoul Habib kër sëñ Abdoulahi benn bopp la ñoom ñëpp doom topp baay rakk topp mag noonu lañ ko doxale loolu it ci lañ jar taalibe yi soo ba léegi comme ni nga ko waxee taalibe yi ñu ngi dugg di génn di siyaar njërëm ko lool sax ci toogaay bi jataay bu yàgg bi waaw feggoog sëñ Aliou Diouf mi nga xam ne moom baayam dafa bokk ci seexi sëñ Abdoulahi mu dëkk ba kuluk xam ne waxtu woo gisee ñëwee fii da nga ko fekk waaye daayira yi nga xamante ni itam ñooy daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi sëñ Abdou Salaam yi ñoom itam ñoom ñëpp ñi ngi fi màggal gi nag màggalu fàttaliku la fàttaliku jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mooy sëñ Abdoulahi mu demoon fukki fan ak juróom ci weer wii nga xam ne mooy weeru rajab kon dem gi la ñuy màggal li ci sëñ bi santaane nag mooy njàngum alxuraan moom soññee na ci bu baax a baax waaye njàngum xasiida lu mel ni ki julli ci yonent bi saa salaam ak tudd yàlla la ca des mooy bernde waxoon na itam bu tàkkusaanee ñu yeewee waaye nag am xew-xew boo xam ne xewaat na fi muy leeri sëñ Abdou yooyu nga xam ne moo fi wàññiku bërki de moo njaay di soxna maam mi nga xam ne damay wax ne rajab moom daal yàllaa xam waaye daal weer la woo xam ne diis na lool ci daaru diis na lool ci njabootu daaru gi ndax
li ma seetlu mooy njabootuk sëñ Abdoulahi gi ñu ci baree bari ci weer rajab bi lañ ne waaye dem ba ci taalibi yu mag yi sax man xam naa ci ñoo xam ne barki démb bi may def émission bi ci làmp Lamine Sow moom ma toogal baayam ku jeex la ci sëñ Abdoulahi xam ne foo ko tuddee sax ron nga ñu sotteeku këram jàkkaarloo kër sëñ Mourtada gee ca Ndakaaru moom ci weer wii la demoon muy bés boobu ñu doon defee émission bi ci la way juróom demee woon ñu di ko fàttaliku man mii sama baay nga xam ne sëñ Abdoulahi la tarbiyu benn fan ci weer rajab la dem donc muy li yéeme nag rajab nag mooy rajabul fardi waaye sëñ Abdoulahi daal pàkk bii nga wax nii muy daaru sañ li mu ko taxoon mu sanc ko mooy jaamu yàlla ak liggéey moom la sanc woon pàkk bi doon it koo xam ne dafa jiitu jamonoom lii jiitu jamonoom mooy léegi nii xam nañ ne réew yi li ñuy ëppalantee doole mooy li ngay dunde nga di ko bayal sa bopp di ko liggéeyal sa bopp sëñ Abdoulahi nag ca 1900 ya ca la doon 50 ya ca la doon xalaat ba indi fi dërëm bii nga xam ne ak ndox mi nga xam ne siyaan yi mu fi defoon def ci ay jën di ñeen fi dundal ba dañ ko daan wooyee borom jën joor xam nga jën moom ci bare bi ndox yi rek lañ ko xame woon waaye ak joor nag nga fexe ba def fay siyaan yoo xam da nga koy xëttale ba ay jën di fa dund loolu moom ci moom la tàmbalee c'est une première ci histoire Sénégal moo tax ñu daan ko wooyee borom jën joor waaw borom jën joor di koo xam ne dafa jubóog boromam ci léppam nag dafa jubóog boromam ci léppam maanaam def li ñuy wax def ak dindi sunu borom dafa bokkoon ci ay xusuusiyaatam muy sëñ Abdoulahi dër booba du caagee ne meññan ma rek mais dafa am beneen baatin bu ci amaat mooy li fi daan ñëw ci ñoo xam ne dañoo amuk wéradi lu mel ni wéradi xel wala wéradi yaram suñ ñëwee sëñ bi du bind dara di leen jox daan nañ dem ci dër ba duggal ci dër bi génn bu dee koo xamante ni bi wéradeem demewut noonu bu génnee wér bu dee koo xam ne xëy na am xelam sax dafa xaw a naqari su fa demee une semaine di arrosé wala di tëdd ko jóg une semaine mu ñëw mel ne dara musu koo jot loola nag ak xusuusiyaat la yàlla moom moo koy defal loolu dafay dugg ci karaamatul awliya maanaam wàlli sunu borom yi dafa am lu leen sunu borom jagleel waaw la sëñ Baara waxoon ci sëñ Abdoulahi ba mu waxee ne sama baay neen dama koo nuyu nee na mu ne ma yow la kan nee na ma ne ko mën a sëriñ Ndaw moom sëñ Abdoulahi mu ne ko moom sëñ Tuubaa mu ne ko waaw mu ne ko foofu nag fa laay tëjee mu ne ko moom sëñ Abdoulahi mu ne ko waaw mu ne ko waaw tool ba ma doon liggéeyale sama borom ku yàlla bind jaaruf du wàllu yu njëkk du wàllu yu mujj daana ko waaye ba ma nee yulub ci biir tool bi ca laa seen cummikaayal Abdoulahi di loy ci biir tool bi daana ko man Abdoulahi jaaxal na ma dey waaw daal di wax ne te man Baara nag sëñ Bamba xëyewut wenn wàllu yu gontoo ma waaw nii la ko waxee kon moom kooku maam borom baatin la woon nuroog sëñ Tuubaa ci lépp nag ci melokaan wi ci lépp bokk itam ci ñi nga xam ne gën nañoo yàgg ak sëriñ Tuubaa ci dund maanaam ci dëkkuwaay moom ku mel ne moom ak sëriñ Basiiru ndax moom dafa ñëw sëñ Tuubaa da ko mas a laaj na ko waxal loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko ma dëkk ak yow sëñ Tuubaa na ko kon da nga gaaw ci sa àlluwa ji nga bind kaamil indil ma waaw ba mu ko defee rek sëñ Tuubaa daal di koy fekk si ca wax ja moo tax moom bokk na ci ñi gën a yàgg ak sëriñ Tuubaa ci takkoo ci doom yi ci ñu dëkk ak sëriñ bi kenn ku ci nekk sunu sëriñ Tuubaa am na lu mu summi ko ci yow waaye moom mën nañ wax ne la maam Musaa Ka waxoon rek Allahu moo di ñu bokk benn taxawaay Abdou di bambam xarnu bi boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu yee nga waadalib keneen Bamba ñaar ci xarnu bi kooku mooy Cheikh Abdoulahi mag ñi nee nañ boo ko masaan digg ci kees yi muy wax boo gisul jëmm ji ñoom ñëpp dañuy daw defarwaat yaakaar ne sëñ Tuubaa mooy wax waaw donc kooku mooy sëñ Abdoulahi bés ni ki tey ji di fukki fan ak juróom ci weer wi ñuy wax rajabul fardi ci la demoon ñu di ko màggal fii ci daaru ñi ngi fii ci kër sëñ Abdou Salaam loolu moo doon kàddu yi sëriñ bi nga xam ne moom lay yëkkati ndax ñoom seeni kàddu dañ koy dugal ci kàddu kookee nga jëm muy sëñ Abdou ndax ñoom sëñ Abdou moom mooy sëñ Abdoulahi moom waaw sëñ Abdou moomee nag sëñ Modou bi mooy sëñ Abdoulahi ñoom noonu lañ mel waaye comme ñun fekk nga ñu fi ñu di ay ndong ñun ñooy yëkkati kàddu yi kon jagleel leen ko incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
kon mbokk yi liggéey baa ngoog As-Samadiyya TV mi ngi noonu ak sunu yeneen télévision yi nga xam ne ñoom la ñu àndal waaw fokki sak ñëpp ñi nga xam ne kon ñoo ngi barkeelu ci liggéey bi noo ngi leen di gërëm baax di leen sant di sàkku ñaan baax ci sëriñ bi lépp lu ñu bëgg ci sëriñ bi yàlla na nu ko am lépp lu sëriñ bëgg ci ñun tam yàlla na ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yu yaatu yi mu ñu may nëgë ni si daaw ñu teewoon fi mu may ñu fekkewaat ko nëgë ni si ren ñu di ko sant moom borom bi subhaanahu wa taala ci loolu mu ñu may te kenn ku dut moom it mënuñu koo may ñuy sant ci xéewal googu mu ñu defal di ñaanaat it mu may ñu yàgg koo teewe ci lu bare te at mu ci nekk dàq ya weesu woon yàlla suñu borom yokk suñu wér te yokk suñu xéewal ngeen noonu ñuy nuyu bu baax ak ziar bu baax Cheikh Mouhamadoul Mourtada di ko ziar ci bis bu tedd bi di ko masawu coono yi te di ko dollee ñaanal suñu borom yàggal ko fi bañ yàgg ko fee fekk ci at yu bare bari nag suñu borom yokk wéram te yokk xéewalam yokk njaboot gi te sàmm leen ci barkeb Serigne Touba di ziar it bokk yi fi teew yëpp di leen nuyu jullit ak mbokkam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñett yi nga xam ni moom la nuyoo bi ñu doon nuyoo làmbool muy jàmm ak barke ak yërmande du mi nga xam ni ñoo fi teewal Baye Ali mi kilifa gi ñu di ko ziar bu baax di ko ñaanal suñu borom gën koo wéral te gën koo yàggal ci kanamu njaboot gi ak mboolem ñi nga xam ni njaboot ci kër gi lañu ñi tawat yal na yàlla wéral leen ñi am ngant ba ñëwuñu yal na yàlla teggi ngant ya boobu nag ni si déwéne buñ fi teew kenn bañ a manqué ñi jiitu itam yal na yàlla yërëm leen jéggal leen te wane leen ak sëñ Cheikh wane leen sëñ Abdoulahi wane leen Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci barkeb bis bi barkeb Cheikh Mouhamadoul Mourtada di ziar bu baax bokki taalibe yi di leen jaajëfal bu baax ci yittewoo gi ñu yittewoo yittey kër gi yëpp ci waxtu wu nekk ni ko Baye Abdou waxee léegi lépp loo xam ne jug nañu tudd ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñu daal di takku benn buum daal di bokk benn bëgg-bëgg bokk benn yéene ba loola sotti loola it mooy li ñu borom bi subhaanahu wa taala doon digal nga xam ne mooy li ñu war buñ ko defee buñ ko defut it mooy li ñu war mooy jàpp ci buumu borom bi subhaanahu wa taala te bañ a tàqalikoo muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon nag comme ñoo nga ca dañuy séentu rek la nga xam ni mooy topp ci bennoogu yàlla képp tax la cay fekk te ànd ba ànd jeex Serigne Touba nee na ànd bu yàlla tax rek mooy ba ci am solo ndax bépp ànd boo xam ni jëmmi borom bi rek moo tax alhamdulilah ilay tàmbalee alhamdulilah ilay jeexee waaye ànd boo xam ni yàlla taxut yonent bu taxul lu baax taxut su ma ko xamoon bàyyi la rek lay tàmbalee te it ca lay mujj kon ñu ngi santaat yàlla bu baax bi nga xamee ne suñu ànd gi ak sëriñ bi lépp jëmmi yàlla ja rek moom moo tax jëmmi sëriñ Touba ja rek moom moo tax sàkku ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala jaare ko ci moom muy suñu wasila ci kër Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag di santaat bu baax a Cheikh Mouhamadoul Mourtada nii ko Baye Abdou waxee léegi man ànd naa ak ñoom ñii ñu ñëw fekk suñu Cheikh fële ci këram gee waaye la nga xam ne noonu rek lañ ko xamee woon noonu rek lañ gis Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi wax na yow ni sori Daaru Rahman soppiwu ko sori ay bokkam soppiwu ko na mu mel fii ci Daaru Rahman ba ñëpp di ko seede Cheikh sëñ Mouhamadan moom Cheikh Abdoul Ahad daaw seede na ko fii ni ko mag wa ci askan wi yow doo nga santoo ci Mbàkke waaye su ma dee jug di ñëw fii saw melu ak saw doxin moom moo tax rek loolu it nag lu ko lu mu yàgg di seede la ci pas-pasam moom sëñ bi waaye ci taxawaayam waaye ci nekkit la nga xam ne mooy ndonal maam ya ak way jur yi rek sàmm ko kon Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal itam lépp loo xam ne yaa nga ca suñu borom defal la ca ndam te mboolem njaboot Cheikhul Khadim képp ku ci am barke am fan wu gudd ak wér yàlla bu mu la ci ëppalee dara ci barkeb Serigne Touba ñu ngi lay safoo bu baax di la tiitaroo ndax li soppi ñenn ñi yow soppi wu la yaa nga ca la nga xam ni mooy bëggu Cheikhul Khadim muy yor sa daara di jàngale di yar gone ya ànd ak taalibe yi ngir sàkku ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala kon loolu nag wax dëgg yàlla lu ñëpp war a bàyyi xel la ndax kat jamono ji Serigne Touba doon na wax bu yàgg ni isbaana jaaran innama shuyuqu haza zamanu jullum fuquuxu bari waana lu feeñ ci Serigne jamono si ay fiir képp lañu waaye loolee yow moom mucc nga ca kon nag foo taxaw da nga gis nit ñi
foo woote danañ la wuy si boo laajee ñu jox la ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dañuy woon ku aw ci yoonu yàlla woo ca nit ña boo leen naxul foo geestu gis fa nit ña yow nag li nga woote mooy dëgg rek te nekk ca ku ñëw nga dem ku ñëwutit nga dem ni ko Cheikh Mamadou Mountakha doon waxee kon nag yoon wi yoon la woo xam ni yoonu pas-pas la ak yoonu jëf te bàyyi wax ju bëri yoonu bennoo la yoonu booloo la yoonu toppante la Cheikh Mamadou Mourtada mii ànd nañ dem jàtti ak Baye Abdou mii julli àjjuma gi sëñ Mouhamadan doon woote keroog bi muy nuyu sëñ Mourtada sëñ Mouhamadan ci ron mango gi soo ñëwee da nga naan as ndonga la ngir wàcc ak woyof ak toroxlu waaye nag man tawaada lillaahi rafa'ahu llaahu yonent bi alayhi salaam nee na ku wàcc sa bopp te yàlla képp tax yàlla moo lay yëkkati te toog fi suuf teewut a nekk ca kaw jox cër say kilifa teewut a nekk ca kaw kon nag ñu ngi lay sant ci taxawaay yooyu mboore gee nga nekk mboolem sëriñ bu fa nekk bàyyi na la xel ndax lu wërta dem demuloo ca fépp fuñ la fekk xam nañ ni fii lañ war a fekk nit ku baax te it say kàddu sa doxalin ak sa jaxasoog nit ñi loolu it feeñ na lool li Baye Abdou di wax néewaa na koo gis mun la dama àndoon ak sëñ bi bu mujj ma bàyyi ko waaye kay day wut ñeneen ñu ca ànd ngir pas-pas ak taxaw bu rafet boo xam ni moom la am moom mii kon nag wax dëgg yàlla yéen ñii nga xam ni moom mooy seen buntu Cheikhul Khadim li war ci waxtu wu nekk mooy yeesalaat seen yéene te feddali seenu jàpp ci moom ndax kat li ngeen fiy jëf li ngeen fi sàkkoo ko gën téeméer bu ngeen fi indi ngërëmul yàlla li ngeen ci wut moo ko gën fuuf waxan naa ko sëñ Modou daaw ci màggal gi bi ko ay taalibeem indilee ay addiye yu bari ba sëriñ bi bég bay sant bay tuur ay xéewal ba ma joxe kàddu dama ko ni sëñ bi tuur ay xéewal ci addiye juñ la fi jox jëru ko maanaam ku fi indi junni lam koy sàkko muy ngërëmul yàlla moo gën fuuf lim la yot kon nag luñ la fi yot rek yeeyoo nga ko ndax lañ cay sàkko loola rek moo tax ñu yot la ko jëmmi yàlla ja képp moom moo tax kon nag yéen itam na ngeen xam ni kilifa kenn ñàkku ko waaye am gu ko mat de moom jafe na yéen nag bu ngeen ko yàlla séddee jàpp leen ca bu baax te dox te dem ba ëllëg bis penc man damay wax ni moom Sëñ Mourtada mii mën naa xam ko ëpp ay at fuuf waaye ku ko gën moom man xamuma ko ndax nag doxalin wii mu yore nii la mel naka jekk li arab yi di wax maalayan sarif mooy loo xam ne du soppeeku waxtu wu nekk na mu mel rek lay mel man ci moom laa ko xam kon nag liñ ci dolli rek moom mooy gën a jàpp bu baax te bennoo ndax nag Serigne Touba gis ngeen tu tànk kee wàcce xasida léegi ma ngi mujjee jàng tofatul mutadarriina bi ngeen di dugg si daa taseek muy jeexal fawzeyni bay wax xutni ani sheytaani ya jalilu wa maskani wa kullama aulu te loolu Serigne Touba moo ko ñaanoon ci ab dëkkam ñaan ko ci ak njabootam bi muy sanc Touba gii ni yàlla maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba na nga ko aar ci seytaane ba bu mu fi am wala bu mu fi am lu muy yàq waaye sama njaboot gi koy dëkkee it na nga leen aar ci seytaane bu seytaane am ci ñoom ab cër ba di leen yàqal dara bi muy jeexal xasida googu lal Baye Abdou mii di laaj ne ndax ñëpp dugg si na kon nag yal na yàlla dugal ñu ci biir bayit boobu ci ni Serigne Touba ñaane yàlla Touba bu ci seytaane am wàll ñi fiy dëkkee bu ci seytaane am wàll ñu itam ni ñu fi teewee yàlla bu seytaane am wàll ci njaboot gi waaye ñu fasaale ci mboolem ñi nga xam ni teewu ñu fi te bëggan fee teew yal nañu mucc seytaane te mucc ci ab liggéeyam Sëñ Mourtada ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal bu baax a baax ndax nag kilifa nga koo xam ni ma nga tegu ci siraatal mustaqim te wommat ci ña nga xam ni ñoom la ca àndal loola yombut nag ku ko yàlla séddee santal bu baax a baax ndax bari waa nañu kat taalibe kóllëre mu ëpp léegi ndax tey jii am na mag mu ko laajoon ci Cheikh Sëñ Touba yi de laaj ne waaw bis boo xamee ni yàlla dogal na ka ngeen taseel seen jamono waajuram dem mu toog fa melul ni waajuram nu ngeen di def mu laaj ko am ñu ne dañ cay jàpp te muñ magum taalibe ni leen déedéet da ngeen koy woo defar ko te ànd ak moom waaye yéen nag am fekku leen Sëñ Mourtada mii lu jar defar waaye day defar kay moom waaye moom jàddutu yoon bañ di ko jubbantee ko defar kon nag loolu tawfiix la joo xam ni ku ko am war nga koo xam bu baax a baax te dañu wax ni al mutawafiqu man idan qataw anfasuhu lam tanqati xasanaatuhu borom tawfiix dëgg nag mooy ko xam ne bu demee ba dundatut àppam jeex du tee ay jëfam yu baax yàlla di continuer di ko fay ngir yéen a jamu amee woon kon yéen itam nag na ngeen xam ni Cheikh Mamadou Mourtada mii am na ay kilifa fii waaye ñoom ñëpp naw nañ ko ñoom ñëpp respecté nañ ko ñoom ñëpp bàyyi nañ ko xel bu baax ngir aw doxalinam ak taxawaayam ci kër siñ Cheikh ndax nag bu ko mujjewu ko de waaye réerut ndax fii mu ci toll ku ñëw naw nga ko ci taxawaayam ku ñëw naw nga ko ci doxalinam uuf na njaboot gi sàmm leen ba kenn réerut kenn ruurut loolu nag ku ko yàlla séddee
war nga ko xam bu baax a baax a baax li am solo nag te am solo mooy li nga xamante ne moom lañ Sëriñ Tuubaa boole woon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee di woote dañoo wax ne mboolem ñoo xam ne wuy si nañu danañ mucc àdduna danañ mucc àllaaxira muy daa ilallahi jalla fal mujibu lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallahi te doxalin woowee mu doon woote képp la Cheikh Mahamadul Mourtada mii sol dallu fas yéene teg tànkam foofee ko maamam ya tegoon way juróom ya tegoon ko fa kon ñun ñii nga xam ne ñoo di ay njabootam nañu daal di xool fu mu teggee rek ñu teg ko fa Sëñ Fallu dañu woon Sëñ Tuubaa mii nañ ko ni dan duñ ko dab waaye ñu it kenn duñu dab waaye yéen itam nag Cheikh Mahamadul Mourtada mii xale na yoon wu mu teg tànkam di dem bu ngeen toppee ci fu mu teggee du ngeen réer te du ngeen ruur te mboolem lu yàqkat mën na leen a teggi kon ñu ngi leen di sant ci loolu di wax ni seenu bennoo na gën a rafet ndax loolu mooy ndimbalum sëriñ bi ndax nag bu ngeen tàqalikoo woon it di leen di boole sewaat kon li leen war mooy ngeen bokk bëgg-bëgg bokk yéene tey warmaalante tey suturaalante tey nangulante cër yi yàlla def ci seen biir ndax wali kulli qawmin haadin alquran moo ko jàngale mbooloo mu ne am na ko yàlla tànn teg ko ca kanam tey jii fii sëñ Mourtada toog bu kilifaam ñëwoon moo wàcc toog fi ñun waaye teewut mu nekk ca kaw warmaal kilifaam ak jox ko ab cëram képp la loolu nag lu yàgg am la ci lislaam du yoonu murid rek ndax yonent bi alayhi salaam toog na ak i saxaabaam ba tànkub tubayam aju Aboubacar ñëw defaruwut Omar ñëw defaruwut Aliou ñëw defaruwut ba Ousmane ñëw mu soppinam toogaban defaruwaat Omar ne ko ndax da nga ñuy gënale mu ne ko déedéet dama koo jox cër ndax yàlla da ko rus malaaka yi rus ko kon danaa ko rus loolu itam nag tey jii mooy jotaay bii ñu toog kilifa ak seen Mourtada mii bu ñëwoon mu wàcc toog fi suuf teewul mu nekk ca kaw nañu xam ne toppante ak warmaalante mooy yoonu murit ndax kat maam Thierno bi nga xamee ne Cheikhul Khadim wàcc na ab liggéey mu ñëw fii dénk sëñ Mourou Moustapha da ko ne suñu yoon wi yaatu na xajul ci ab dëkk bay xaj ci kër waaye lu ñu am toppante ñu ko may kon topp leen seen mag muy sëñ Mourou Moustapha su dee ñun maam Thierno ñi mu bokkal wayjur mu ne ko bu dee ñoo leen gën mag it yéen it ngeen gën keneen ku mu mën a doon mag loolu nag njàngale mu yaatoo yaatu la waaye yéen itam nag na ngeen xam ne sëñ Mourtada mii di seenub cër ci kër suñu Cheikh yeesut néew léewul ab cër bu mat sekk ngeen am cër la boo xamante ne nii tuuti wut de te it woyefut jëmmam ji nag moom mën na koo woyefal waaye yàlla sédd na ko te itam xam ngeen ko sax bu baax waaye ngeen jàpp ko te jariñoo ko ndax nag Serigne Touba wax na ca mawaay bu ni xay sun afaada ndox kat dana jariñ di taw waaye ku ca sàkkoo jariñ képp lay jariñ lu ngeen xam-xam ak baaxam te sàkku leen ko mën na leen a bañ a jariñ dara ndax Serigne Touba nee na woon ñaar mën nañ koo jànge ci man mooy jaxasoog tubaab yi la ñuy bon may baax sama baax gi tubaab yi teewuñ ko mosu leen a jariñ dara waaye la tubaab yi di bon musuma caa am yitte musuma laal ci dara kon nag nekk ku baax wóorut waaye di def na muy defee mooy la wóor su ko defee nag doo am kilifa gu mat kilifa ba noppi di jéggaani feneen ak roy feneen jamono ji nag li ñuy wax te saddut dafa bari lool kër sëriñ boo dem mu mel ni si Mourtada mii amul ay xumbal amul benn yëngut ñoo ngay seete fa xumb di tëgg ko xii na ko def lu nekk waaye li am solo te am solo rek mooy dëgg rek te bu jëkkutit moom mooy mujj alxaqu saala fa saafilun wa saayiq dëgg rek kay dëgg waaye lu dul dëgg lu mu mën a doon ak lu mu xumb bis dina ñëw mu jeex takk kon na ngeen xam ni si Mourtada mii mënu leen a wax ni ñëw leen ci man maa fi gën maa fi raw waaye yéen xamal ngeen ko seen bopp te bu ngeen ko jàppee seenum Sëriñ Tuubaa it mu mat leen ko sëkk nag bu ngeen ko jàppee mu mat leen ko sëkk maam Thierno bi nga xamee ne Cheikhul Khadim dafa génn àdduna dafa woo sëñ Moudou Moustapha ba mu ñëw mu ni ko nag tey jii laa fi mujj kenn ku nekk mu wax leen sëñ Mandoumbe maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Issa Diène ñoom ñëpp kenn ku ne mu dénk leen ne leen man Thierno rek léegi kàllaf naa maa nga daaru wa aleykum salaam képp laay jàppoo waaye dootuma fekk kenn banaa ko asalaamaaleykum bi nga xamee ne nag dogal ba ñëwoon sëñ Touba ñëw ne ca maam Thierno sëñ Moudou Moustapha ba mu ñëwee jaale si sëñ Moudou Balla da ko ni maa fi gën ak maa fi raw jërul xëccoo bu ñëpp tëddee mënoo wàcc sablal di nga xam koo man ak koo mënut waaye xëccoo maa la yilif nee na jëru ko fexee la doy ñëpp ku doy ñëpp foo nekk ñu nekk fa yéen itam nag bu leen yàlla séddee ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada mii nga xam ne fi mu bokk rek bu doon aw turandoom képp doy na sëkk muy mujahidul akbar ba nga xam ne moom lañ ko duppee te bu ca jëlee ñetti jikko képp doy na te wax nañ ni ku ñu tudde nit dana ci jël juróom-ñaari jikko waaye téere juróom-ñaar fukk lañ saxal te ku ne xam na ni Cheikh Mamadou Mourtada li mu yaatalee l'islam ci àdduna bi yëpp liggéeyale ko Serigne Touba këri Serigne Touba yi fépp mu def ko fi loola taxawaay la bu am solo boo xam ne Cheikh Mamadou Mourtada mi aw na yoon mu fanaan ci yéen di def leen ci li ngeen mën ndax nag ni ngeen koy sagoo noonu képp la leen di sagoo te gis nga bëgg démb bi sëñ Mor wàccee ca ndoom bi ba ñu demee ay tiijaan ñëw keroog ne suñuy baxana di sujjóot ni ay murid
di ko seedeel taxawaay bu rafet bu ñu am ci moom ak xol bu sedd bu ñu am ci moom xamal ko ne nag boo ñëwut woon danay am dana tuuti ci ñun lool ndax suñu wayjur wàccoon na sëñ bi amoon ngant ba ñëw waaye keroog ba mu ñëwee fay na la weesoon defaraat la tey tey loolu nag taxawaay la bu am solo boo xamante ne nii nag bu ko yàlla séddee ndax bu nekkoon fii ngeen di ko soxla mën naa am jam gis gi ak ñëw gi di jafe waaye yàlla defal na leen taw bi la mu jege si leen te nag loolu ndimbal la mu rëy rëy kon daal sëriñ bi ngir bañ a guddal moom ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di dellu it di la ñaanal bu baax suñu borom guddal sa fan te wéral say cër ba lépp loo mën ren ji bu déwénee nga mën junneel njaboot bi itam nga ñaanal leen ndax seen teraanga ak seen xéwal di yokk ci waxtu bu nekk ndax ñoom fuñ toll kat toll faak yow na sëñ Fall la waxal di sëñ Mourou Moussa fondement jumaa yi ñëpp di koy yéem sëñ Fall bi ñëw rangé àggale jiite di juyle ñëpp di koy yéem daa woon jumaa ji juróom-ñaar yu ñëw taxaw ni ko fii lañ fi xam nañ ni weesu nga fii waaye nag fii lañ ñam ak yow waaye gis ngeen bi seblaat ñëwee la mu defaat waaye gis ngeen ba sëñ Saali bi ñëwee ba sëñ Sidi Muxtaar ñu sëñ Baar kenn ku nekk gis nga la mu ci liggéeyaat ba ndëga di jumaa ji du ci ab sàcc kon li fekk solo luñ ko lépp xoor duñu bàyyi yéen itam nag sëriñ bi ñu ngi sàpp nga ñaanal leen ay taalibe lañ ay jullit lañu di ay gor di ay liggéeykat yoo xam ne lépp luñ am doo ci mucc kon nga ñaanal leen si yàlla yokk seen xéewal na nga xamee ne Cheikh Anta maam Cheikh Ibrahima Fall maam Thierno Biraye Sëriñ Tuubaa mos na leen dajale ci benn jotaay ak sëñ Abdourahmane Lo ne leen yéen ñii yàlla xamal na ma ne lu ngeen fi ñaan yàlla def ko tay daa julli tàkkusaan ba noppi sëlmal na des ko leen nii ne leen yàlla xamal na ma ci julli gi yéen ñii lu ngeen fi sàpp yàlla def bu doon ñun ñi dañ ñaan leneen mu woo maam Thierno ba mu ñëw ni ko ana loo bëgg mu ne ko lu yàlla dogal mu nekk mu woo Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw mu ni ko sama bëti zaay ak sama bëti xol na na ni dann wala ñëpp ginnaaw moo tax maam Cheikh xamul kuru Sëñ Tuubaa bëggul kuru Sëñ Tuubaa koo wax Sëñ Tuubaa lépp la woon ginnaaw Sëñ Tuubaa rek loolu it nag sëñ bi ñaanal ko ñu def ko ba ci yow mi ba duñ xamem leneen duñ yaakaar feneen fu sa jëmm ci loolu ñaanal ko beneen ba tëral ko Cheikh Anta ba mu ñëwee ne ko ne ana loo bëgg ma ne ko alal ju bari di barkeel ma liggéeyal ci yàlla liggéeyal des mu defal ko mooy sama di borom dërëm ak ngërëm loolu it ñaanal leen ko ñëw ñu am xéwal yoo xam ne daanañ ci mën a jariñ ci seen i bopp def ci li war seen diggante ak ñoom kon beneen ba ci loolu Sëñ Abdourahmane loolu la ko laaj ana loo bëgg mu ne ko xeetu Muhammad de bu fekkee nar na am ku dem sawar yow man xëyaam na yàlla yokk sama jëmm ji ba ma fees juróom-ñaari sawar demal ci ñëpp Sëñ Tuubaa ni ko teggal nañ la ko ba noppi musal loolu mooy yéene ju rafet lañ cay jànge nag mooy jullit day yéene mbokkum jullitam jàmm ndax attana loolu te ñëpp am jàmm loolu yéene ju réy te loolu dalal na Moussa alayhi salaam di yonent daf doon déeyaale ak yàlla ca jamono Tuuru Sina di ñaan yàlla mu yàlla ni ko wàcceel ci xubba bi ci suuf dafa fekk kéemtaan bu rëy Moussa wàcc ci xubba bi fekk fa lu mel ni tout temps Moussa ni ko ñaata at ngi ñëw fii gannaaw ba mu ko nuyoo mu ne salaamaaleykum xale ba dellu ko nuyoo jaar ci aw turam Moussa yéemu ni ko kan moo mën a xamal mu ne ko yàlla xamal na ma ne yow doo nga may fekk ci pàkkam kon xam naa ne yow Moussa Moussa ni ko ñaata at nga am fii mu ne ko am naa téeméeri at fii sama bët bi tegul ci asamaan ndax siggu ma di sujjóot mu ne ko ana loo fi dunde ak loo fi lekk ak loo fi naan ak loo fi sol mu ne ko ma nga jóge ci yàlla mi dara umb Moussa ni teg xale bi tàllal ko ne ko ñaanal ma yàlla ma bokk ci waa àjjana te jaamu ne yàlla téeméeri at Moussa bi mu tàllalee ay loxoom yàlla ni ko wàcceel kooku ci waa sawara dugg Moussa ni xool xale bi di jooy ñeewante ko ba mu ci xale bi ni ko lu xew mu ni ko dama ñaan ngir nga bokk ci waa àjjana yàlla ni ma wàcceel say loxo moom mi ci waa sawara la mun ko loolu jërta jooy bu ma demee sawara du ma fa wér waaye ñaanal ma yàlla bu dee dogu na ci sama dem sawara ëllëg yow ma xiyaam ma demaaleel jullit yëpp ba Moussa tàllee loxo yi di ko ñaan yàlla ni ko wàcceel léegi bokk na ci waa àjjana Moussa yéemu ne ko lu ko yóbbu sawara yóbbu ko àjjana mu ne ko ci yéene ñëpp jàmm gis nga yéenante jàmm dafa am solo kon mbokk yi nañu benn nañu warmaalante tey toppante du wàññi dara ñi fi gën sax dañuy toppante yonent yàlla moom it mooy ngën gi mbindeef te lu yàlla bind moo tax
ci bi mu ñëwee dañ kon toppil sa baay Ibrahima Cheikhul Khadim bi mu ñëwee lii ko taxal na jug di yoonu murid laata mu see jot mboolem ñi ko jiitoon topp na leen topp na Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ba ne làq na ngërëm topp Cheikh Ahmad Tidiane ba ne làq na ngërëm topp Abou Azal Zazali ba ne làq na ngërëm yàlla jox ko moom mi gërëm yi di fi gën a dee mu ne làq naa ngërëmul yàlla làq ngërëmul yonent bi làq ngërëmul gaa yu baax yi làq sa ngërëmul saxaaba yi ak malaaka yi kon ku ma gërëma tudd ku ma wàññi raddi ani laahu wa rasul wa ahlu badri ma taali suuf yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na am naa ko ju kaay la ko may mooy topp na war a topp ba yàlla ni ko lépp ngi ñu lay awtayta ni jami aduna sala bi wali taxoo ñu suñu kon nag nañu xam ne lu baax du fi jóg wax bu ne yàlla dana ko teg ci loxo ñu koy saytu ba ñu ko war a jëriñoo ñëpp jëriñoo kenn la nga gis lii du jar ñuy seet kenn ngi lii nañ ci jàpp dañ ko bàyyi dañ ko yemale te nii ma ko waxee ci moom it kenn ku ne fa la yàlla séddale boo fa liggéeyee lu ñu toll am ko loolu rek Cheikh Abdoul Karim mii moom suñu Fall nekk ndindi dafa wax ne de taalib yi dañooy jaxase waaye suñu ñàkk dégg Sëñ Tuubaa ndax la ni benn baraada képp moo amoon muy Sëñ Tuubaa kaas yi cheikh yeeg taalib yi laaj ca xel yi leen dong la su fekkee ne ci baraada bi soppiku na woon fee soppiku kon matériel Sëñ Tuubaa Sëñ Murtadaa yi mooy Sëñ Tuubaa yoon kenn donga yi it ñooy fi nekk bu soppeeku amee nag soppeeku ci baraada bi ci donga yi kenn ku ne daal soom jàpp bu dëggalee ci waxam ak jëfam dara fa am lañ doon biñ ko fi laajee Sëñ Saaliw dañ ne loxo bi yëpp fi daan dox ci musfee kon nag pas-pas yi dong moo des Sëñ Tuubaa waxam nañu ni innal fawaa'ida ala al-aqaa'id pas-pas yi ak njariñ yëpp doon ci pas-pas kon daal nañ dëgëral suñu pas-pas ci li ñu nekk mu ngi leen di sant bu baax yi nga xam ne joxoon nañ ko sëriñ bi waaye nangoo ko itam ni addi ji Sëriñ Tuubaa mosa nango yal na yàlla nangoo ko noonu na mu nangoo di addi Abdourahman ibnu Awfin ja jam joxoon yonente bi ca xasbatu Tabuk yonente bi ni ko buurit fii ma atayt. asalaamualeykum mbokk yi fi teew muy góor ak jigéen sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke mu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëriñ Abdullahi ibnu Xaadimu Rasul moo leen di nuyu di leen dalal jàmm di sant ci jataay bi nee na cant gi ak nuyoo bi mu ngi koy teg ci sëriñ Massamba Diouf mii ak sëriñ Abdou Diouf nga xam ne ñooy kilifa ak jataay bi ñu teewal fi Baye Ale Diouf mi nga xam ne mooy kilifa ak mbooloo mi yàlla dogal mënta ñëw ñoom ñu teewal ko teewaay bu rafet bii waaye ñoom it bi ñu ñëwee dañoo doyloo taalibe bu baax boo xam ne làmmiñam miin na alxuraan miin na wax ju rafet te ku teew ci jataay bi doyloo ci wax ji muy sëriñ Ibba Cuun yàlla na ko fi yàlla wéral te saxal taxal ko li arab yi naan xalla wa dalla sëriñ bi macha allah waaye na nga xam ne li nga waxal sëñ Mourtada lépp yàlla tax nga wax ko jeyoo ko ci dara waaye nag teewut sas nga ko dolli nga ko sas sëriñ bi nee na bala moo jàll mi ngi leen di yëgal ne baayam di kilifaam di sëriñam di xaritam di sëriñ Yunus Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëñ Touba mi ngi ci biir néeg bi te nii la koy defe saa woo xamee ne lu mel nii am na ci kër gi mu bàyyi itam yépp te xeebul jëmmam jii di doomam di sëñ Mourtala ndax jàpp ko ngir waajuram sëriñ Cheikh Dar Rahman ak waajuram bi ñu ko tuddee di Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëriñ Touba mi ñu bokk nee na mu di ko rafetlu di ñaan jataay bépp ñuy ñaanal ko mu yàgg fi te wér moo magam ji nga xam ne sëriñ Mourtala moo ko tuddee sëñ Cheikh Dar Rahman ñu bokk soxna Bintu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu sëriñ bi te di ko dalal di ko ñaanal mu yàgg fi te wér muy wax ñi ci bunt bi ñu waxal ko ne ko mu may ko tuuti rek ndax dafa bëgg a tàggoog moom mu ñaanal ko doog a dem nee na mi ngi nuyu tamit ki mu àndal di doomi Alaaji Njóga Kebe ñu koy wax sëriñ Mbaalo Kebe ñu tuddee ko maamam Baay Mbaalo Kebe man maa ko xam man mi nekkoon Kaolack nga xam ne samay waajur dañ ma fa daan yónni téere maq suuf
ak yenn yi nga xam ne dana gaar gone yi ñoom naka jekk ay sëriñ lañ woon booba ku fa bëgg loolu kër Baay Mbaalo Kebe ngay dem ba mujj gi bi nga xamee ne nelaw na ab jarbaatam moo fa nekk di ko def man xam naa bu baax kii waaye waajuram it di Alaaji Njuga lu baax lu ne def na ko ci yoonu murit ndax lu mu am rek Tuubaa la ko mës a indi kon nag sëñ Mourtala ñu baax ñoo la fekk si tey sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal ci Daaru Rahmaan dëkk bii nga xam ne sëriñ Abdullahi bi mu ko sosee daf ne saa borom xamal ne ma Daaru Rahmaan gii ku ko fonk te di fi ñëw saa borom xamal na ma ne borom tawféex nga tawféex nag mooy lépp ku yàlla nar a dimbali àddina ak àllaaxira dëkk bii sëriñ Touba moo ko njëkk a sos bàyyi ko fi sëriñ Abdullahi ñëw sanc ko mbokkam yépp fekk nañ ko fi kilifa yépp fekk nañ ko fi Baye Mbay Jaxate mi nga xam ne taalibe sëriñ Abdullahi borom dër bi la moo ma nettali ne ma nekk naa fii di bëkk néegu sëriñ Abdu ba mu yàgg ñu woo ma ci wanag wi ne ma kaay wuy sëriñ bi ma dugg fekk sëñ Abdu toog ci suuf ma gis sëñ Modou Moustapha toog ci fauteuil bi ci kaw mu ne ma Babacar ma ne ko Mbàkke mu ne demal fii ci tóokóor bi loo fa fekk muy ñor na nga ko witt indil ko sama mag ju tedd gii di sëñ Modou Moustapha nee na bi ma wittee ba def palaat bi ba mu fees bi ma duggee la fekk sëñ Fallu toog nee sëriñ bi ne ma demal dolliwaat lu toll ne lii nga witt nee ma dem di witt fañ ma fa ma nekk ñu fekk ma fa ne ma sëñ bi nee na sëñ Basiru agsi na nee na ma witt ba noppi daal di dugg nee na bi may laata génn sëñ Mourtala nuyoo kon sëñ Yunus ñëw na fu mu war a ñëw nee na jataay bi ñii ñoo ko bokk nee na waaye sëriñ bi nee na naa dugal ci cant yi sëriñ Cheikh Faye mii nga xam ne dañoo bokk kër gi nga xam ne moom dafa yor soxna Ndey Mbeen moom mu yor soxna Maa Anta nee na taalibe bu baax la boo xam ne bokk giñ bokk kër gi taxut waaye dafa am jikko ju rafet amuk taalibe di te fu mu dégg itteem nee na moom bàyyi lu mu jàpp lépp ñëw te kilifa la sëñ Cheikh Faye sëñ bi naan nuyu na la bu baax te di la jox sa wàccuwaay te di ko seereel mbooloo mi Baye Dieng sëriñ bi nee na yow it mi ngi lay jottali nuyoo bu tedd di ko jottal tamit soxna Xadi Njaay mi nga xam ne moo jiite soxna yi rafetlu na seen taxawaay lool jataay bi am na yar am na ay teggin te am na pëstéef itam ma àggali foofu ma doon wax Baye Mbay nee na bi nga xamee ne toog nañ ñuy waxtaan seen waxtaan yi mbàkke nee na ba yàgg sëñ Modou Moussa daal di ne sëñ Abdou mu ne ko waaw lii nga ñu wittal indil ñu ko fu mu ñore ca dër ba mu ne ko déedéet lii de ngóor si ñuy wax Babacar moo koy ñoral fii ci tóokóor yu ndax dama bëgg mu jege ma moo tax lu ma am ca dër ba dama koo def fii échantillon fii ci biir tóokóor bi nga xam ne daf may jege su ma amee gan ñu mel ne yéen mu witti ci indi jox leen mu ne ko man de lii lu mel nii am na fu ma ko def ci sama dëkk yi waaye damaa defe ne ngóor su ma ko dénk da koo munut teg maa jox Babacar mii mu dem di ma ko toppatool nee na sëñ Abdou ne ma gees Babacar dégg nga li sëñ Modou Moustapha mu ne ko lu sama mag la kat lu ma wax rek ngay def booy boo nga takk say bagage du la fi ba nee ma dem di defar samay bagage dama takkee ba noppi ñëw toog nee na sëñ Fallou bàyyi ba ma toog mu ne sëñ Modou mu ne sëñ Modou Moustapha mu ne ko ñun ñii sëñ Touba jaboote kenn ku nekk am na lum la sédd loo xam kenn du la ca fekk damaa defe ne lii day bëgg nga ko waaye daa mel ne jëmm ji lañ ko sédd muy sëñ Abdou mii di suñu rakk nee na sëñ Fallou ma tee dem nee na sëñ Modou Sane ges na ko sëñ Fallou wax nga dëgg de Babacar mu ne mën a faral toog li sëñ Fallou wax kat kenn mënu koo dindi nga xam ne ñoom yàgg nañ te suuf si doomi sëñ Touba yëpp miin nañ ko Serigne Saliou mii ngeen di gis yàlla nañu ko yàlla fayal su sëñ Abdou daan génn di nemmeeku ji taalibe yi wala muy génn bitim réew sëñ Saliou lay woo ne ko yow day ku ma doy nga kaay toog mu xaar ma ci njaboot gi dana fi def 3 weer yoo xam ne du génn dem fenn bu sëñ Abdou ñëwee la koy doog a yeewi mu dem soxna waalo mu sëñ Saliou nee na ma fekk soxna May mu Daaru Rahmaan mi ñu denc fii ci penc bi moo ma fa yónni mu ne ma waxal ma soxna May ne ko sëñ Saliou nee nañu njabootu sëñ Touba gi day ñëpp a doonoon wala rem di xaritam waaye ni meloon ak sëñ Abdou Mbàkke day
moom rek la ko meloloon mu ne li nga xam ne moo ci firnde mbooy àgg na ci nañu moom sëñ Abdou la njëkk a xàmme ci ku mu bokkal ndax ay bagaasam yéreem ak ay téeréem moom la ko daan dénk sëñ Abdou Mbàkke la ko daan dénk ndeka magam la woon waaye moom àgg demoon na ba bi muy doog a xàmmiku jàppoon na ne sëñ Abdou sax mooy waajuram ndax jaxasoo ak jege gum ko ak yiir gu ko sëñ Abdou yiiroon lii soxna Waalo Mbàkke moo ma ko nettali ngir boo gisee may dugg foofu ngir wax leen bokk gu rafet gi nga xam ne ñoom moom lañ bokk sëñ Mourtala Mbàkke mii nga xam ne sayful islaam la moo jekk ba yàgg mu jël doomam tuddee ko Serigne Cheikh Darou Rahman ndax naw ko ci jikko kon nag sëñ Mourtala mii ku ci jàpp ba woo sa loxo macha allah fii la nekk ñu bokk kër gi danaan tàggu sëriñ bi ñëw ne ma sëñ Lamine suba laa bëgg a dellu Mboro boobu la koy doog a sanc ma ne ko mu ne ma ne ko kon de baax na suba nga bëgg mu ne bu ma xëyee suba ma xëy ñu jekk ba ngoon mag waa sëñ Talla demoo mu ne man kat sëñ bi joxaguma ndigal damaa dem nuyu ko ne ko ndax mën naa dellu mu ne ma toogal déglu ma ca loola la nekk danañ ko fi téewaat lu mat fukki fan ak juróom wala weer du génn waaye dootul tàggooti mukk sëñ bi ba sëñ bi woolu ko ne ana Mourtala ñu ne mu woolu leen ma mu woo ko mu ñaan mu ne ko mën ngaa dellu Mboro kon nag moom fu mu nekk ndigal la fa nekke moo waral muy doxee nii ndax ci loolu yoon woowu lañ ko teg lii mooy sax ba sëñ Mourtala moom it du romb ko baax xàmmewul kii fii mii la bokk ak faa la bokk te loolu mooy doxin wi waaye nag yombalal ngeen ko ndax bu nekk ñëwoon Mboro tam te jàppalewu leen ko wala jàppu leen ko wala doonu leen ay taalibe yu gëm sëñ Touba kon amaana du fa am doole ji mu fa am waaye ku nekk fii rek Darou Rahman gii xam nga ne waa Mboro jàpp nañ sëñ Mourtala macha allah moom itamit xam na ni ko waa dëkk ba jàppe ba fu kawe la leen teg ba ay bokkam xam nañ loolu waaye nag yàlla gën a dëgëral diggante bi mi ngi rafetlu liggéey bi di wax ne li ngeen fi joxe bari na lool ndax kawe na njortam ndax moom jàpp na ne bu jaxasoog doomu aadama wala ab jullit bu mu mën a doon lépp loo xam ne moom mooy teraanga wala lu ñu war a def ci moom la war a jóge dem ci ñooñu waaye moom xam na ne nag ngëm gi ngeen gëm sëñ Touba ak bëgg ko seen cofeel ak seenu jàpp rek ngeen di feeñal ci moom. sëriñ bi nee na mi ngi leen di yóbbante ne mi ngi ñaanal Baye Ali sa borom dolli ko ak wér te may dolli ko jàmm nee na ba mu gën a yàgg ci njaboot gi yàgg leen a jiite yéen ngeen yàgg ànd ak moom liggéey bi. nee na mu leen di dénk rek li nga xam ne sëñ bi moom la ko daan dénk di leen ko dénk mooy cër bi ko yàlla jox mu nekk seen kilifa di seen waajur ngeen topp ci ginnaawam di ko déggal lu mu leen digal ngeen wéy ca loola lu mu leen aay it foofu ngeen teggi ko ndax loolu moom moo leen di jariñ nee na kilifa yi nga xam ne yàlla boole nañoo ak ñoom kenn ku ci nekk kilifa ga la jege na nga ko jox cër te nangul ko ndax kilifa yàlla moo koy tànn moo ko fiy teg ngeen wéy ci seen ndigal tey moytu seeni tere nangul leen cër bi leen yàlla jox bu ko defee loolu nee na njariñ rek la leen di jural. nee na sëriñ bi nee na mi ngi rafetlu jataay bi di rafetlu kàddu yi nga xam ne sëriñ Jibril Cuun wax na ko fi moo ñaan yàlla mu yokk xam-xamam te gën a leeral xelam ndax lii mu fi wax ju am solo la ndax loolu Baye Mourtala daan wax naan samson ons ni laa yan fa ma xaflatil xal bi déggug nopp de du jariñ dara ndéem seen xol teewlu nekk di dégloo waaye ku teewlu li mu doon wax rey xam nga ne wax ji macha allah ëpp naa bañ a déglu
sëñ Alassane Diouf it sëñ bi nee na mi ngi koy jottali cant di rafetlu taxawaayam ak ni mu taxawoo ci njaboot gi nee na gis na ko sant na ko ci gërëm na ko mu ngi koy ñaanal ak mboolem koo xam ne rek taxawee nga noonu nee na mi ngi yaa ngi ci biir ñaan gi. nee na bi màggal gi jubee la bàyyi lépp teew moom ak sëñ Ibrahima ak sëñ Ablaye ñëw teew ànd ak moom sëñ Mourtala bis bi ngir bëgg lépp rafet. nee na ña fa ne te ñëwuñ itam kenn ku ne feeñal na yéenam ci bis bi. mu ne moo ak sëñ Saliou ak sëñ Modou ñëpp wax dëgg yàlla fàttewul kenn. nee na nee na nee na mboolem ñi teew ci daayirab siin bi ñi fi teew ñëpp kenn ku ne sa taxawaay nee na ump ko xam na ko. nee na kenn ku ne feeñal na yéenam ci bis bi te def na lam man. nee na sëñ Maysa sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci jàppandel gi nga jàppandel daamar yi ba ñëpp mën a ñëw góor ak jigéen mag ak ndaw nee na loolu lu rafet la te lu war na la cee sant ndax jàppandel nga liggéey bi. nee na tax na ba ñi feeñaloon fee neen dañoo bëgg a ñëw dimbali na leen bañ mën a agsi. nee na mi ngi ñaan ci darajay sëñ Touba sama borom defal xéewal ñëpp. soxna yi sëñ bi nee na moom itam mu ngi leen di sant de seen taxawaay rafet na lool ndax gis na ko. nee na addee ji ngeen di dajale di ko def ay layu. nee na ku xam Kajoor xam ne loolu yàgg na fa waaye day mujjewu leen pousse bu mu réer ndax seen taxawaay rafet na te da ngeen koo yokk nee na gis na ko bu baax a baax. waaw nee na yéen li ngeen di def nii yéene ju baax ju rafet la te it li ngeen di def yéene ji ngeen koy defee moom moo leen di jariñ. waaw nee na yéen a ngi koy yéen a ngi koy mottale yéene waajur ya ak ñi nga xam ne ñoo leen meññ di soxna ya ca ñoom sasoo gañ ko sasoo woon. nee na daal taxawaay bi ci gàttal rafet na. nee na sant na leen bu baax yéen soxna yi ci taxawaay bi ci waañ wi ak ci gan ñi ak seen coono yëpp nee na gis na ko waaw. gis na addiya it nee na lu kawe la ci moom lu bari la. waaye sëñ Mourtala nee na daa xam na ne du moom jëmmam moo leen defal lu jar joxe ngeen di ko jox addiya waaye xam na ne ngir jëmmi sëñ Touba rekk a tax ngeen def ko. kon nee na fa mu jógee yàlla na fa yàlla def barke. nee na yàlla na leen fa yàlla wuutaatal lu gën loolu. yàlla defal leen wér gu yaram defal leen ay xéewal ak fan wu gudd. waaw ba ngeen yàgg a teewe bis bi yàgg cee ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi. nee na kenn ku ne yéen a ji nga ci am yàlla na ko sama borom mottali. nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu taxawaay bi. waa ne di sant dëkkandoo yi ak wóllëre yi fi teew yëpp bàyyiwul kenn bàyyi koo siin nga xam ne su daayira bi jógee rek ñoom it ñu ne ca kanam kenn du leen fa ba ndax yéene ak cofeel rek. nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax ci gàttal nee na bu ngeen demee siin ku ngeen dajal ne ko sëñ Mourtala nee na sant na la gërëm na la mel na ne waa dëkk bépp ñëw kenn desut te ñëpp la boole jaboote moom sëñ Mourtala ndax moom noonu lay doxe te loolu la gëm. waaw ku ñëw ak ku ñëwut ak ñi tawat ñaanal na leen ñi wàññi ko mi ngi ñaan sama borom yërëm leen ñi am yéene ñëw ak
ñi ñëwut ñëpp sëñ Mourtala nee na ñu ngi ci biir ñaan gi waaw ñëpp la ñaanal ndax xam na ne waa Siin ñëpp a ko bëgg waaw. waaw nee na mi ngi siyaare suñ wëllëre sëñ Abdou Mbay nee na moom fu mu nekk moom sëñ Mourtala gi bu geesoo gis ko nee na mu ngi koy sant bu baax a baax nee bi mu nee na bi mu bay déggee bis bi bàyyi na lépp ñoo ànd kook moom nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw jërë ngeen jëf kon fu ci waay toll na tàllal te fas ci xolam li mu bëgg bismillah amin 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 amin